xam naa fi may xaw a duggaate ci sa wax ji tuuti rek da ngaa wax ju am solo mooy da nga ne su fekkee dañ ne Sénégal gën a julli ñi 90% lan ma loon ko waxee 95 bokk kon yaakaar naa bëri na fi lu waaye pour ñu mën a am bennoo googu lu jafe lay nekk ndax xam ay jullit ñoo xamee ne ñoom far séntu weer kese mu ñu cee nekk benn nga xam ne moo gën a tuuti séntu weer pour ñu nekk benn séntu weer kese loolu dafa nekk lu jafe ñu yaakaar naa pour ñu mën a nekk benn ba ne dañuy tànn benn président moom loolu moom yaakaar naa gëwuma ne dana xanaa mën naa am ci suñuy sët ñu def ko waaye loolu moom yaakaaru mën naa nekk ginnaaw ba li nga xam ne pour man yaakaar naa dëkk yu bëri jamono ñu toll ñoom réglé nañ ko ndax du caaginu ay problème ay tariixa affaire yooyu du Sénégal kese Maroc gii moo ñu ëpp fuuf Maroc gii ñuy tax lool moo ñoo ñu ëpp fuuf ay affaire tariixa yooyu te moom tax ñoom feex nañ ba réglé seen bopp ci tey ñoom mën nañoo koreendoo tabaskeendoo yooyu yëpp waaw ndax loolu moom ci kaw par man ni ma gisee noonu la mënoon a amee lenn la mooy ku nekk rek bu jàpp ne man ab jullit la bu boobaa dana mën a am mais su fekkee ku nekk dafa jàpp ne man ab jullit la waaye damaa bokk ci benn jamaa boo xamee ne nii pour man jamaa boobu lu mu woote rek man moom laa war a wuy ji ndax man su fekkee dama ne man ab murid la tey bu noonu teg ab président rek dama naa man kon na génne ci murid bi loolu laay wax ma kenn ne jamaatu Ibaadu Rahmaan la bokk moom danaan ko na génne jamaatu Ibaadu Rahmaan kenn ci tijaan yi la bokk kenn ko na génn ci tijaan yi kon su boobaa rek problème ixtilaaf am na foofu wuute am na foofu kon pour ñu mënoon a def lool nga xam ne ñun jullit ñi pour ñu mënoon a dëppoo lenn moo mënoon am ku nekk bu jëloon benn gëm-gëm bi nga am te ko ne ñu ne léegi ko kat li nga xam ne mooy aslu bi ndax bu fekkee aslu bi ñun ñëpp ñoo ci bokk dëppoo moom ñun ñëpp nangu na ne yàlla mooy suñu buur nangu na ne alxuraan moom la ñu jàng ñoo bokk ràkk yu ñu julli lépp ñoo bokk benn màkk bu ñu aji kon aslu boobu yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko bokk léegi nag su fekkoon ne ñoo dëppoo ci aslu boobu ba noppi jubóo ci nga xam ne faran mooy bànqaas yi nga xamee ne ci leen wuute ñu jëlee ko teg ko ne bànqaas yi ñu jëlee ko teg ko ne faran bi nga xam ne aslu bi nga xam ne ñun ñëpp dëppoo nañ su boobaa loolu mënoon naa nekk mais comme li ma njëkk a wax rek yaakaar naa ay jullit ñoo xam ne problème mu weer doo dañ koo am ñooñu pour ñu mën a dajee dañuy def li nga xamee ne mooy kii dana jafe lool waaw dañuy macha allah dama ci doon dugg ci sa wax ji dafa am solo trop macha allah am lu am solo nga wax wa dëgg yàlla loolu nekk fi ne nii li nga wax loolu dong moo ko mënoon a saafara nag mooy jullit ñëpp buñ àndoon nekk benn kese moo ko mënoon saafara donc ndax jullit ñi seen i nekk benn kese ñi nga xam ne ñoom lan ne ñoo 5% yi ne ay yéefa ay chrétien lan wala ñu ne ay catholique lan wala ak 1% 5% yooyu sax da ngay dem ba léeg-léeg day mel ni ñoom ñoo ëpp sax lu waa ci réew mi ndax bu ñu demee ba benn école taxaw ne jigéen du fi jàngee ndax dafa muuru ci dëkk boo xam ne dañ ne 95% yi la ñu ne dafa muuru dàq ko loolu doy na waar man dafa am sama benn xarit bu jigéen boo xam ne Cité la doon jàng Université Cheikh Anta Diop bi mu jàngee ba noppi am benn fu mu doon dem pour déposer fa pour ñu jël ko liggéey bi ma àggee waa ji testé ko usine bi testé ko ba xam ne kii nii lii mën na ko lool xarañ na ci ñu ne ko il faut que nga jënd sa muuraay gi boo bëggee ñu jël la wallaay lancé nga xam ne première condition bi da lañ ko tegal sa muuraay gi nga muuru moo tax mënuñu laa jël léegi première condition mooy da ngay jënd sa muuraay gi boo jëndee muuraay gi ñu doog laa jël mu ne kon du ngeen ma jël daal ne sama muuraay gi ñu ma gënal foofu liggéey bi daal ko fay bàyyi daal di génn mais xam nga li naan yàlla boo ànd ak yow yàlla xam na ne far mu génn xam naa yàlla natt ko xam ne kii li muy wax nii gëm na ko ci sensé da koo far sax defal moom entreprise boo xam ne léegi moom moo ko jiite far yàlla xam na nga xam ne moom ci boppam far léegi entreprise bi mu yor moom moo ko jiital boppam waaw ci loolu nga xamee ne kon gëm-gëm la yàlla di fay kon yaakaar naa am réew bu demee ba naan sax ñëpp daanaka ña fa nekk ay musulman daanaka benn kii bi amuñu ko ñooñu pour ñu dajee nekk benn kii boo xam ne dañuy teg benn président yaakaar naa dana jafe lool waaw waxtu kàddu yu am solo nga wax